te damaa gis ne bi résultat yi commencé génn dëkk yu bari dafa mel lu taw dafa yebbal air bu bees dugg xam nga nit boo ko poñee fatt ko dóor ko mboq boo ko bàyyee li muy njëkk a def mooy day ñaq génnem ndox looloo la war a xamal ne réew mi dafa ñaqoon étouffé moo tax bi ko Macky ne yàlla si taw Jomaay ñëw muy espoir bu doy waar boo xam ne dafa judd waaw léegi nag loolu nañ ko may état de grâce parce que nag ñun ñi ko fal ñàkkunu fulla loolu moom il faut ñu wax ko parce que maa ngi gis yenn certaines nit ñu saytaane ñi naan ay discours bi ni mu ko waxee nuy wut kilifa diine yeeg yooyu surtout loolu yow mi dëkk Touba loolu lan la def Jomaay faluñu ko pour muy nuyu ay kilifa diine Jomaay dañ koo fal pour mu taxaw ci jafe-jafe nit ñi te nuyu na sénégalais yëpp wax ne réew mi dañoo wala localisation kii nuñ koy waxeeti juboo dafa war a am léegi sénégalais yi buñ juboo sëriñ si du bokkun ci biir sénégalais yi sëriñ si ñaata nit ñoo leen xëy di rang di leen nuyu sëriñ si dañoo soxla ku leen nuyu li am solo mooy Macky Sall daana leen nuyu daana leen tudd te taxut kilifa gum ci wéetal loo ko wax mu lànk fexe na ba jaxase kilifa yeeg askan wi kon loolu ay nuyu kilifa amul solo li am solo mooy defar taalibe yi defar sëriñ si defar dëkki sëriñ si Touba ay milliards yàgg na faa dugg ay nit di ko séddoo te Macky fu mu taxaw di nuyu sëriñ bi ak waa Touba te taxul ñàkk war ma gi ëpp ci histoire u Sénégal Macky Sall moo ko def Touba moo njëkk a jël sol ay dàll dugal ko barabu sëñ Touba Macky Sall sax bëggatuma wax ci ay mbiram parce que nañu ko def ni ancien président te ñu avancé dëpp paasam parce que sax loolu bëgguma ci avancé mais ñi naan ay Jomaay ñëw na Mbàkke di dëkkub Sëriñ Touba lam fa wax seede yam fa wax ñun ñëpp dégg nañ ko ñun amul lu dul sëñ Touba buñ gisoon ci Sonko wala Jomaay luy xeeb mag wala diine ji ñun ñooy njëkk a bàyyi waaye ñun tànn ñu conférencier tànn ñu imam kuy defar réew mi lañ tànn man Moustapha Diouf Lambaye su ma bokkeek nit ndey ak bàyyi murit ma gis naa siif bu ko ëpp njariñ ëpp ko njub ëpp ko xam-xam pour defar réew mi siif balaay wooteel gis nga loo bii ñu dugal murit yi ñun génn nañ ci ñoo tudde turandoo lu ëpp 30 turandoo Sonko ñoo ko wooteel presque 200 000 voix tey kon ku nekk di jaboli si naan salafiste la ak loolu nanu sawte dem tëri te génn ci loolu prise de conscience lañ wax nit ñi génn nañ ci loolu Sonko moo gañe Touba moo gañe Medina Baye moo gañe Yoff moo gañe Kaolack comprendre nga baax li ma la wax loolu nag signal fort la loolu noonu signal fort la kon ñi nga xam ne amoon nañ ay yitte di ko jabolise naan ay bëggut kilifa yeeg bëggul nangam loolu nañ ci génn ñun bëgg nañ sëriñ si bëgg nañ Sonko dinañ jariñoo sëriñ si dinañ jariñoo Sonko parce que ñun ñi topp sëriñ si topp programme Ousmane Sonko ñoom gënu ñeyeewu bu fekkee nag liñ ko ku defagul passation de service nga taxaw di ko ñaq-ñaqal naan deful nii kilifa diine yi ñun ñi ko fal ñoo leen ëpp fit ñoo leen dàq wax ñoo leen ëppi moyen même ba ñu faloogut ñoo leen ëppi moyen te nag bakkan lañ ci teg ñoom ñi jël réew mi sàcc lii rey ñi exilé ñi tëj ñii ñoo am fayday téye réew mi 12 ans waxuma laa ñun ñii leen ëpp fit ëpp leen ay xalaat gën leen a seeti loxo lu nu baax dinañ ko ngir tey duñ dugg ci rondal yi di leen bàyyi ak Jomaay de Jomaay faluñu ko pour bàyyi ko naan ko loo def baax na déedéet ñun dañ ci am part de responsabilité ndax ñoo dem wax ak ndaw ñi wax ak jigéen ñi fu mu jaar wax ñu jaar fa wax kon lii mu indi Jomaay mi ngi mel ni carte mémoire bu VRC carte mémoire nag bu ñëwee wala clé USB bu VRC yaa cay def say bagage comprendre nga baax li ma la wax kon nag moom li mu man rek mooy jàng am xam-xam amul njub am jaar-jaar bu rafet leneen la ca des nag mooy ñun la faluñu ko pour bàyyee ko benn waaye bojo bu jóge fële di yuuxoo ko santaas yooyu ça suffit comme ni ko Thierno Gueye waxee fii ku fi daan toog muy dox bu yeboo nga dem jàngi métier centre de formation yi Jomaay indi pas mécanicien di nga ko fa gis wallahi alhasim ku sonn doo jariñu loolu mooy dëgg am réew mënuñ ko développer Europe la ko développer ak Corée ak Chine tey Corée da nga fay dem baanaka boo tijjee kaso ba doo fekk ay nit loolu lan moo ko war déew mënta dox ci ay ger ak maay doomi diw ak ñamal ma fii ak sifal ma fii ku bëgg ku la sifal da ngay toggi ñeex nañu liggéeyi président Diomaye Faye li ma koy ñaan mooy li maam Thierno Gueye njëkk a wax poste de responsabilité yi ñuy wax bu kenn tàllal loxo man li ma gëm mooy Diomaye ak Ousmane Sonko jikko yi ma xam ci ñoom su fekkoon ne tey am na poste bu taxaw Farba Ngom dàq ko ci réew mi dañ ko koy jox mais nag Olof Njaay am na lu mu wax ku def mbir ba dee boo dekkee war koo ba maanaam ak njub akuk honnête akuk dëggu akuk gore ci la wone ba fal Barthélémy Dias tey ma nga yor 60 milliards
di ko ci xeex te lu mu am à cause de président Ousmane Sonko parce que Khalifa Sall soxom moo doonoon candidat am ñun ñu jege Sonko lu nekk daj na ko ci ba nar cee yàqu Khalifa Sall pour Barth accéder maire de Dakar yor 60 milliards ku dat loolu ci yow nga naan Sonko mu sell mi ànd ak gone yi dem ban teg ko loxo di ko jugé suur bi mu néewee doole soxla nit ñi taxaw ci wetam nga taxaw ci biir internet bi taxaw ci biir média bi di ko sarse kon yaakaar naa ne li may wax ne nit lu mu def ba dee bu dekkee ba ko Sonko na xool bëtam ñim àndal lu nekkan ci parce que gaaru système bi non man loolu tiitu ma ci parce que Sonko du affaire boobu mais nag amul kenn koo xam ne tey yaakaar nga ne xeex bi nga xeex may na amoo compétence ñu jël poste jox la ko Sonko doxewul noonu te gëm naa ne famem li ma wax rek ne bu Farba Ngom gënoon a compétence wala Mansour Faye ci benn poste de responsabilité dina fi jéggi waa Pastef dem jëli ko parce que loolu laa xam ci moom parce que xam naa ne ndam la bëgg te ku bëgg ak njàmbaar la ku bëgg bilan la ku mbir ñor la te Sénégal réew mu neex a jiite la mais mu naqaree jiite la parce que da nga leen di def dara ñu lay lemtu di teg nga yaakaar ne danoo ragal waaye ku gis nii ñu def Amadou Ba di nga xam ne sénégalais yi ragalu ñu dofuñu mais dañoo bëgg jàmm jàmm ji fi am buñ ko jiiñe kenn mag ñi liggéey nañ ci waaye sénégalais moo bëgg lu rafet te bañ lu ñaaw sénégalais rek ngay fekk ci restaurant mu ne la kaay lekk bokk kaay ci sama palaat amut fooy tukki dugg ci restaurant ba kenn ne la kaay lekk wala dara jikko jooju nag mooy jikkoy sénégalais ku neex a jiite la parce que am nañu dal am nañu yërmande am nañu état de grâce kon Bassirou Diomaye Faye am na 1000 sens moog le président Ousmane Sonko pour ñu révéler réew mi ci nu mu gën a gaawee parce que nag li koy defar mi ngi fi pétrole bi mi ngi fi sunu port de Dakar bi 10 milliards mën na fee génn parce que kaata ngi génn te kaat yooyu génn lu baree bari gars yi dañ koy séddoo setut bu setee 10 mën naa génn am nañu pétrole am nañu gaz am nañu zircon Corée du Sud waxoon naa ko barki démb seen àll ay montagne lañ am mënuñoo sax bay daanaka tey li ñu am du ay ressources naturelles ay pétrole ak yooyu ñoom amuñu ko li ñu am mooy créer liggéey ba am seen 4 marques yoo xam ne ñi ngi def lu doy waar ci fépp ci àdduna bi muy Kia muy Hyundai muy Samsung muy LG kon ñun ñi nga xam ne am nañ lépp ba pare suñu 70% population bi jeunesse lañ moins de 35 ans lañ am 70% yi moins de 35 ans lañ am nu ngoo liggéey nu ngoo sonn ku nu nguta liggéey dina dugg ci gaal di joxe bakkanam gaal yi nga dégg yëpp sénégalais yi rek ñoo ci dee ku dem ba mën a joxe sa bakkan pour faatu buñ la joxee loo liggéey nga liggéey mais ñi fi nekkoon jël ressources naturelles yi di ko jox tubaab yi ñu koy ŋàcc muy dem loolu mënuñu ko boole ak réew mu développé comprendre nga mënuñu ko boole ak réew mu développé mënuñu ko boole ak réew mu développé kon nañu bu ñu fekkee ne ressources naturelles yi ñu ngi koy détourné muy duggaat ci biir sénégalais yi géej gi li ñu yor ci côte kenn mën laa wax nu mu toll tey sénégalais da ngay benn waaye dane ma sëñ bi man gisa suma sax rosi bu neex ma ne ko jën wan daan rosi muy neex jën wala tubaab bi yóbbu comprendre nga baax le Sénégal amul dara Diomaye bu taxawee ñaari at bu demee at te sentirun changement nañ xam ne du waaja way lépp luy tax réew mi développé mi ngi fi am nga ndaw am nga côte am nga 9 heures de temps ci naaj am nga jamaa am nga zircon am nga or kan moo mës a dégg ñu ne kilo or bi ñu ko jaayee fii la dugg or bi politiciens yi fi nekkoon dañ koy jël carrément moom ko di ko jël di ko jariñoo carrément di ko lekk direct nit ñiy xool am phosphate tey lépp lu ñuy yendoo jël tey autoroute bi buñ ko yendoo fayee ko ba ngoon dañ koy def ci vol Air France mu dem même bu fekkee ne amuñ Europe buñ ko wecceeku CFA bi la ñuy yóbbu ba ëllëg ñu wecceeku ko mu dikkaat réew mi lu ñu yendoo gor France ne ko dëndiix Erdogan bañ ne ko lu tax nga noo def ba développé Turquie dane sàcc yi laa téye seen loxo sàcc yi heure buñ taxawee ger taxaw rek réew mi fa saasa day développé xam nga le président Ousmane Sonko man bi ñu ko dàqee impôt dama cee sant yàlla xam nga lu tax imagineel tey nga dem fekk benn société buy dox fayul normal impôt léegi nga redressé ko 4 milliards société ba daanu sénégalais yi ci doon liggéeyee daanu nga jël 4 milliards yi jël dugal ko impôt Mansour Faye jaar ca ginnaaw dafi tappale Covid am wala dara mu rocc ko lekkal ko boppam mais loolu nga bàyyi woon société ba mu koy sàcc di ko fay sénégalais yi sax moo bëgg te ñoom li ci garaaw mooy kenn da ngay gis ku sàcc 100 milliards dem kaaw ko ci tool di ko jënde ay immeuble Europe
loolu bu fekkoon li ñuy sàcc day dikkaat dugg ci réew mi développé parce que jamonoy Ablaye Wade gars yi buñ masaa mos dara këf dara dañuy daw jëndi oto ñi tabax yëf yi sax day tourné même bu dee ci sàcc la day tourné waat dugg ci sénégalais yi mais li tax dëkk bi dëgër ñuy sàcc alal ji nu mu gën a grave ñu koy sàcc dañ koy suul ci tool yi ak di ko jëndi ay immeuble te da ngay gis ku sàcc 3 milliards jënd ci benn immeuble benn gardien lay recruter mu toog ci suufu immeuble ba bu weer jotee mu jox ko 30 000 lu immeuble ba génn nga def ci say compte jël mu dem Europe léegi yow li nga war a fayoo ko c'est-à-dire réew mi nu muy développé li may wax daal ñiy taxaw di menacer ak commencé di xiixaan naan ay nuyu wut sëriñ si ñun faluñ président boo xam ne nuyu sëriñ moo ko tax a jóg nit ñi feebar fajoo ko tax a jóg li ñëpp bokk na ci ñëpp jot jomaay moo leen gën a xam nan la war a taxawoo sëriñ si Macky Sall mii daa déclaré taxawu sëriñ si toroxal sëriñ si fexe ba jaxasee leen ak seen i taalibe lépp lu mu war a def ci dëkk bi di ko jox ay nit personne ñu koy lekk loolu moo fi jóg lépp loo xam ne Touba la war a duggati ci muy ci tëli muy ci investissement yoo xam ne day jariñ population bi dañ koy dugal direct ci peuple bi tey Macky war naa taxaw ne daa gëmub sëriñ wala Amadou Ba taxaw nekk premier ministre nekk ministre kii nu mu tuddati économie et des finances nekk ko 7 ans Touba tey naanuñu ndox mu naan bu ngeen ma falee dinaa indi Lac de Guiers waxu dëgg mais Touba ñàkkuñu fayda Touba dañoo xam ni ñuy toppe sëriñ bi xam ni ñuy toppe politicien soo waxee say wej ba egsi dañuy xool la ci du dëgg wekki sànni xool la cee dëgg jël téye jariñoo loolu nañ ci jóg faluñu imam faluñu jànkatu xasida li ñuy fal mooy président boo xam ne ñëpp a ko bokk sëñ Fallu bi muy fal Senghor bi muy jàppale Senghor mu falu booba ay jullitan fi te jàppalewu leen dafa jàppale Senghor ndax moom dafa amoon devi ne képp ku ñëw njëkk maa tuddal soxla sénégalais yi wala nga njëkk maa tuddal sama projet bii ma am ci jumaa ji yow laay jàppale ba Senghor ñëwee tudd ko da koo jàppale kon ñun programme u Diomaye Faye ñun ñi dëkk Lambaye ñi dëkk ca àll ba li mu indi ci mbay mi indi mbayum noor indi mbayum nawet pare pour defal ay forage mbayum noor mbayum nawet maa ngi wax ci benn taalif sax bu may bind ma naan tooy nawet tooy noor foo dëkk foofaay buuj ba pare indi ay ingénieurs ñu former nit ñi ci mbay mi ba pare indi ay banque agricole yu am solo yoo xam ne dinañ financer nit ñi mais banque agricole bi fi nekkoon lan moo doonoon liggéeyam jàppale milliardaires yi ak yenn sëriñ yi nga xam ne soxlawun di leen jox jiwu di leen subventionné di jël engrais bi di leen ko jox mais bopp 7 kilo kemb loolu mën naa développé ab baykat ah kon nu mu tuddati maa ngi ñaan Bassirou Diomaye Faye na concentré wu ci mbay mi su mbay mi wàññeekoo location dina wàññeeku ndax nit ñi nekk Dakar di xat-xatloo bu boobaa dinañ replier wu dem ci kaw gi parce que Ndakaaru ñi fi dëkk matuñ sax 1% ñun néew a fi dëkk nit ñi amoon liñ dëkk lañ bëgg ca Lambaay wala ma am ko ca Touba wut ñëwuma Ndakaaru gii di fi am benn soxla kon maa ngi koy ñaan bu fekkee bëgg na location wàññeeku na dooleel mbay mi na dooleel kaw ga parce que ñun Macky Sall li mu amoon lépp parce que jam ci ñaari mandat yi lii la fi def jam ñaajo li mu am lépp fa la ko def te tey kenn fanaanu fa boo ko rombee da nga naan comme Ukraine guñ déplacé wu ñaareel bi 2e mandat mooy xeex ak Sonko te tey Sonko ngi nii am na ndam Sonko benn maire dane ma man Sonko sax bëgguma mu doon président ndax li mu gën a man mooy tànnal ñu baax ndax député yu am solo yii di taxaw moo ñu ko tànnal yéemu fa tànnal ñu président de la république koo xam ne nag sa mbir mooy di tànni postu yow yaa ëpp postu ak yaa ëpp président la ma waxoon rek na gunge Diomaye mu def 2 mandats moom mu jël def 2 mandats muy 20 ans 20 ans nag ñoom buñ ko defee ci bopp nguur gi waatal naa ñëpp ci Serigne Touba ne leen nit dina taxaw fayeeku te du liggéey waaw kon daal li may soññu Sénégalais yëpp mooy ñu gën a jàpp te gën a taxaw. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.